بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. maa ngi tudd Soxna Fatimata Ndiaye di présidente département ndeyu daara bu Dakar. maa ngi dëkk cité Kër Damel tabarakallah macha allah. waaw kañ li ma ci xiir dey wax dëgg yàlla su ma yeboo xam ni bëgg alquranul karim moo tax ma am motivation pour dugg ci affaire daara wallahi bala may bëgg loolu yépp nag dama njëkk bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma motivé moom itam ba nga xam ni si lépp lu bokk ci alquran dama koy bëgg moo tax ma bëgg affaire daara macha allah ndeysaan bi ma ciy dugg sax damay wax ne man de du man parce que ni ma ci duggee dafa nekk lu nga xam ne wallaay dafa dem sax ba jaaxal ma mbir boo xam ne ba ma leen di door a gis ndeysaan ñu romb ma fële ci grand théâtre sangoo seen kol yi ma ne waaye ñii ñan lañ ñu ne ñii dañooy ndeyu daara yi ma ne ay ñii maa leen ñee nekk ndeyu daara nii ak seen kol yii ay waay lii da bëggoon naa ci bokk yàlla ma ci yàlla boole dama ko wax ca déwén sa ma doon ndeyu daara ñu ne leen ma jox ma le département de Dakar donc li ma la wax rek li ma motivé mooy alquran laa dugg ci boppam yonent bi moom su ma ci waxee sax day mel ni ak xir ndax ñun ñëpp a ko bëgg macha allah ku julli rek bëgg nga rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye alquran ji nga xam ne si moom la ñuy jàngale ci daara yi li ma gën a motivé loolu la loolu xam moom moo ci motivé daal. waaw département de Dakar nag moom dafa doon département bu nga xam ni xawoon na am tuuti retard parce que xam nga daara yàgg na ci Sénégal daara yàgg na ci Afrique mais loo gis lu nekk soo bëggee mu dox na mu waree da ngay fexe ba organiser ko organisation boobu nag tabarkaal ñu ciy sant yàlla xam nga maa ngi naan léegi sunu présidente nationale tabarkaal la ñu ndey commune yëpp installé nañ leen bureau yi communaux yëpp nommé nañ seeni ña fa war a nekk tabarkaal kon yow la ñuy xaar te maa ngi ko naan yow la ñuy xaar pour nga ñëw samp leen waaw loolu yëpp nag soo gisee organisation boobu dañ koy santé la fédération nationale des daara du Sénégal parce que loo xam ne si amul structure du mën a dox mais buñ ko commencé ci le président Moustapha Lo que je salue au passage ba teg ci ñi nga xam ne si ñooy staffam ñi ko boole di liggéey ak moom tabarkalla dañuy sant yàlla bu baax boole ceeg nag dañu Abdoulaye Dia mi nga xam ne duñu deñ di ko tudd ndax tey jii indi na daara fu nga xam ne macha allah wallahi nii day bu ko continuer day xalaat naan dina ko continuer kon leneen la ñuy waxati ci daara waaye nag tabarkallaaw Kër Damel gi ma nekk li nga ma laaj ci daara yi am na fa ay daara ak parce que le département de Dakar 19 communes la am 19 communes yooyu moom la ñu am ci biir 19 communes yi nag am na ci daara yu yalwaan mais nag bariwul waaw daara yu yalwaan bariwuñu waaye am na ci nag am na ci de sorte que ni ñu leen di mën a dimbalee rek mooy li ñuy xaar ci ndeyu daara bénévolat lay def du salaire bu ñu proposé du indemnité du lenn ku ci dugg ku ne am na lu motivé ba tax nga dugg ci waaye nag xaaruñu fa lenn lu fa dikkit ñu xam ne yàlla la rek mais amul dara loo xam ne si ndeyu daara xaar na ko buñ doon dem tey ji bay def ay déplacement sunu sàkk li ñuy génne sunuy paasal sunu bopp mu neex ñu lool nag neex ñu lool parce que li ñu motivé rek mooy Quran ci tabarkalla macha allah looloo tax xaaruñu ca dara taxul nag wax dëgg yàlla ku mel ne sëñ Ablaye Dia bu yàggul rek kii kenn wax na ko duma ci dellusiwaat mi ngi motivé ndeyu daara yi wax dëgg yàlla ca nam ko ma ne xam naa dajagul nag mais nii ma ko defee nii buñ ko continuer dinañ dem ba lépp daj waaye ànd ak loolu yépp nag xaaruñ ca dara wax dëgg yàlla moo tax ndeyu daara am na lu muy bindoo soo bëggee am salaire mbaa nga bëgg amee indemnité wala mbaa nga bëgg am ay bien doo ci dugg li may wax wóor na sunu président national bi nga xam ne déplacement yi muy def à travers tout le Sénégal wallaay fayuñ ko motivation boppam la yor dama koy xool ba yàgg ma ne man kii daf ma sax jaaxal
ma nga Kédougou ma nga Matam ma nga nangam bu yàggul rek la fi def benn tournée bu nga xam ne bii tabarkàlla moo ko ay góor ñoo ca ànd moom kenn ca doon jigéen macha allah donc kii itam bu amoon lu muy xaar kon mu def lii muy def waaw lii daal wax dëgg yàlla bu fekkee nag ma laaj ci affaire nu ñuy dimbalee daara yi itam ñu ngi leen di dimbali ci suñu kenn kantan wax dëgg yàlla sama exemple mën naa ko joxe parce que dëkk naa ak daara bu nga xam ni bii ndeysaan xale yi dañu nekk à l'internat dama leen doon invité sama kër ñii ñëw di fa lekk si far ndeysaan seen sëriñu daara bi leen yor ni ma Fatma ñoom bu ñuy dem dañu bëgg ànd ak ñëpp kon bàyyi ma téye leen fii rek loo am jox leen ma ni ko bàyyi leen ñu ñëw añ bu ñëwee lu ñu bokk ñu bokk ko loolu yëpp ci forme dimbal laa ko laa ko duggee ginnaaw ba léegi seen oustaz gis na ne bu kenn jógee wala ñaar jóg wala ñetti jóg ñëpp bëgg a jóg dañuy dem kër Adja Fatma foofu dañu bëgg a lekk kër yaa Fatma maa ni kon le problème reste entier du tee kon mën naa tibb sama bool dem yóbbul leen tabarakallah bu yàggul ci koor gi comme dama jotoon benn tonne ak genn wàll ci tàndarma boo nga xam ne si sama doomu nijaay bu nekk Dubaï Alimatu Sadia maa ngi koy nuyu moom itam di ko ziar chaque année dafa koy yónnee tàndarma jooju c'était destiné pour association Soxna Khadija bi nekk Kër Damel mais dama ne nag comme lii ñëw na xéewal gii dama ci boole la daara yi waaw yónnee naa ci ay daara ñii par benn kees ñii par ñaari kees ñu kontaan ci lool séddale ko seeni ndongo tabarkalla koor gi ñu génn rek macha allah bu leneen dikkoon tam noonu lañ koy bokkee ak ñoom amaguñu doole de waaye buñ ko amee itam danañu def la ñu man li ñu am a kës néew ñu ngi ciy góorgóorlu te la ca man mii mooy sama laata mooy ñun ñëpp kenn ku ne am nga looy defal daara tabarkalla te nag fas yéene ñoo yem fii lu ñu man rek dañu ci boole daara yi Dakar ndeysaan ba bët ki dem rek mel ni imam Mansour Samb mu ngi lancé benn appel benn sëriñu daara bu ñu génnee te fa mu yéen loolu kër ga soxla këram ni ko na génn moom ndongo yi mu lancé appel ni ku ko mën a dimbali te yàlla tax waaye te ku koy dimbali it pour jox ko kër bu mu weesu 100 000 francs par mois xam nga déjà kooku difficulté la te la dal kooko bari na ci ay morom sëriñu daara yi amuñu kër ñu def daara dañuy dem fenn ñu abal leen wala ñu dem luye fenn ke leen luye bu soxlaa këram day xëy leen génn leen loo xam ne waajuñu ko donc sëriñu daara yi am nañu problème damay wax ne su ma gisee daara ju mel ni Mermoz am koy cité un exemple boo fa demee tey jii tabarkalla imam ba daara ja boo gisee na mu mel ak fa xale yi di jànge soxol dafay sedd suñu sañoon tey jii imam bu nekk nga am lu mel noonu boo demee tey jii réewu naar yi seen imam yi dañ lay loger jox la 4x4 jox la salaire jox la jàkka nga yor sa daara loolu am bitim réew loolu fa am Sénégal tam mënoon nañu góorgóorlu ba defal ñu lu mel noonu waaye dangay seet ne sëriñu daara yi amuñu man daal xam sax nu ma koy waxee rek sonn nañu daal am na ci ñu sonn am na ci nag bu yàlla baaxee ñu moom seen yëf mais nag du ñëpp ñi ci gën a sonn mooy ñi nga xam ne amuñu dëkkuwaay dañ leen a abal fa ñu nekk abal leen pour daara ja des bu ñu leen di yëkkati duñu leen sax tàggu cas bi amaguñ une semaine donc yii problème am na si ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw obligé seen ndongo yi di yalwaan du ñëpp a yalwaan nag mais am na ci ñu yalwaan ndax itam seen difficulté mooy dañuy jógee ca kooku ñëw jox la gone bu weer dee duñ la dimbalee dara yow yaa ko war a dundal yaa ko war a sàng yaa ko war a fóotal yow sëriñu daara bi te amoo loo ko defee bàyyi ba ca kooku wala ndey ji ca kooku amuñu luñ leen dimbalee dañu jël rek xale bi jox ko sëriñu daara bi ne ko mu woo waaw loolu tam bokk na ci seeni problème bokk na ci seen problème yooyu problème gis nañ ko waaw lu may tëjee ci wàllu daara xalaat bi ñëpp am rek faaw ñu jàppale leen sëñ Ablaye Jade ñu dañu koy gërëm di ko sant concours yi muy def at mu yàlla sàkk tabarkalla te loolu sëriñu daara yi la ndax ku jël bopp boo xam ne dara nekku ca nga fexe ba mu mokkal alquran nga fexe ba mu raw sax ca bitim réew ca ay réewi naar wax dëgg yàlla ñoo jar nañoo dimbali sëriñu daara yi jar nañoo dimbale état comme ni ko ñëpp waxee na ci dugal loxoom moderniser un peu daara yi incha allah wax dëgg yàlla nañu def ba njàngum nasaraan nii mu war a mën a am ay privilège war nañ ko mën a dimbalee aussi wax dëgg yàlla sëriñu daara yi te maa ngi lay xamal lenn de
kilifa goo fi gis tey ak démb daara la génne maa la wax lii. mën naa citer un exemple Cheikh Hamidou Kane ancien ministre daara la génne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen wax dëgg yàlla koo ci gis rek tey ji muy kilifa gu ñu mën a wax démb ak tey ji ñu toll nii daara nga nekk waaw. kon nag ñu jar a dimbale lañ njàngu nasaraan mi de baax na waaye nag wax dëgg yàlla day buñ ci boole woon daara itam jàppale leen dana am solo lool wax dëgg yàlla ndax tey jii xale yooyu bu ñu génnee ëllëg kuy ngénte imaam ba ngay woo kuy ngénte ka jàng alxuraan ngay woo ku deele ka jàng alxuraan ngay woo lu xew muy bànneex muy naqar ka jàng alxuraan na koy jiite waa kon ñii dañ leen a war a jiital dem nag dimbali leen ci fànn gu ne ci dund baag ca col gaag ca dëkkuwaay ba surtout wax dëgg yàlla état nañ ñu jàppale tabaxal sëriñu daara ay daara moderne wax dëgg yàlla te loolu lépp bu amee ci ñu lay dellusiwaat rek waaw wax dëgg yàlla loolu daal laa amoon lu nga xam ne si mën naa ko ci sànni. bismillahir rahmanir rahim. iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.